bi xam nga du nek ciet gu reuy ñun kër gi ñun ni neen la ñu def ko en famille ci kër gi ciet gu ndaw rek man fa koku melni koy dox ji mom la kefin boma demé yalla ko lan xam da wacc ci walum iri mané ko dama bëgg iri mëna ma am tubay yi lañu iri am bay xam nga bay xérut amna bay yu xérut moy mu ko mané am dal réel la gatt buma démé nak ba nga xamné bay amut ma jëma pécé so bañé kenn di la yërem ci sa aduna delo ma sama xaaliss xam nga lo bëgg bu féké da nga japp ni man dama la ragal yow ci to trompe lourdement